bis booba sëñ Bamba wax sëñ Mbàkke Kanni mile saab taalibe moo di màggal gi te yàlla na lool. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ci ndigalolu cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalifa général des mourides yàlla na fi yàgg te wéer ci kilifteefu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké xalifa njabootug Serigne Abdoul Khadir Mbacké Serigne Mbusoobe Buso Bangaaj xalifa Mbusoobe Serigne Modou Mamoun Buso xalifa Serigne Mbacké Kanni Buso Serigne El Hadji Falilu Buso Cumbuleen xalifa Serigne Massamba Kanni Buso ak mboolem njabootug Serigne Mbacké Kanni Buso gi ñoo am mbégte di leen yëgal di leen woo ak fàttali bisub ñaan bisub fàttaliku di màggal gi ñu jagleel seen maam seen Serigne di màggalug Serigne Mbacké Kanni Bousso ñu war ko amal ren ji samedi dëppook ñaar fukki fan ak ñaar ci novembre atum 2025 ñu koy amalee ca daaram jëm daan liggéeyalee sëriñam ba Cheikh Ahmadou Bamba ci Touba ko jële Bousso ci yoonu beleel bi jàkkaarloo ak forage bi sa wetuk càmmooñ digganteem ak jumaay Touba ju mag ji mi ngi toll ci juróom-ñetti kilomètre programme bi bu ñu xëyee dañu amal njàngum alxuraanul karim njàngum xasida ay ziar ginnaaw bu ñu jullee tisbaar ba noppi ci la ñuy amal bernde yu yaatu jagleel ko mbooleem gan ñi ginnaaw jullee tàkkusaan ñu amal une grande conférence di waxtaanu diine wu yaatu ci teewaayu ko mboolem kilifa yi ak taalibe yi sëriñ Abo Mbàkke moom sëriñ Basiru Moor mooy amal waxtaan wi ci thème bu am solo ginnaaw bu ñu noppee sëriñ bi ñaan ñu daldi yeweeku muy màggal gi ñu jagleel sëriñ Mbacké Kanni Bousso mu war a doon samedi le 22 novembre 2025 ñu koy amalee ci Touba ko jële Bousso ñu ciy woo mbooleem ko askanoo ci Mamara Mbàkke mbooleem ko askanoo ci Mbusoo bi ak mbooleem njabootuk cheikh yi di ciy woo mbokki jullit yi mbokki taalibe yi xarit soppi ak wëllëre bàyyiwuñu kenn di ñaanal fajug aajo képp koo xam ne teew na ci bis bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bis booba sëñ Bamba wax sëñ Mbacké Kanni mile saab taalibe moo di màggal gi te yàlla na lool.